Damel di Kayor pare na ba dew Jam Dieng moo ñu woon ginnaaw mooy njool mi Damel di Kayor la ñu jàkkaar lool suy na fa li nga xamante ne mooy suufu fa la suuf suy na ko seen diggante ñoom ñaar ñoom ñaar ña ngay leetoo di demee wet ñoom ñaar Damel di Kayor jege na ko Jam Dieng dagg na leetoo ba ñoom ñaar ña ngay leetoo waat Jam Dieng demaat na ba ci booru saaku ya taxaw di leetoo Birame Yacine na nga koy ñooxu Jam Dieng cokkaas na ko ñoom ñaar ña nga leetoo ba léegi pour bañ jógagul songo amagul arbitre baa ngi wax ak ñoom dajaleen arbitre atte na leen ñoom ñaar ñu waat leen ba ci digg géew bi bëre leen avertissement verbal bi soo leen ko defaatee da leen di avertir ñoom ñaar ñu nga leewtoo waat Jam Dieng dagg na leewtoo ba demee wet cokkaas na léegi moom Damel di Kayor accéléré na combat wa mu ngay sëqatal Jam Dieng Jama ngay dellu ginnaaw Damel di Kayor a koy sëqatal xeex nañu ñoom ñaar dooran na Damel di Kayor ak Jam Dieng ñu ngay dóorante dóoral ma dóor na ko mu daanu mu buufaan ko Damel di Kayor ak Jam Dieng ñu ngay dóorante dóoral ma dóor na ko mu daanu mu buufaan ko Jam Dieng door na ko mu daanu jox nañ ko victoire ba Jam Dieng door na ko mu daanu